الله أن يبارك فيك. ويأب الشيخ محمد بن أمين الشيخ الإسلام الحاجي الإبانيس نكون بقول بأسف الإسلام الحاجي الإبانيس وأتم في جمعية أنصار الدين نكون مجي وقصيب وطنقات سلبي من اللي قال بوكو الشيخ محمد عاقب الشيخ الإسلام الحاجي الإبانيس يبقون لك لأن الملائكة كتارتي بالمشتركين الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله نجي سنت يالا نيغا خامني لوم دوغال رك فاني دوماي سنت كو سي ام ني ني واخني نيغي سنت يالا ميغا خامني موم رك لا ني سنت سي لو نيهو واي بولا باي ياري خاجنا داغا واخ صاحني داغي سنت يالا سي مولم حالي رك parce bo saxale ne amna lu nak di sax lolou ci bopam sax deug la waye nak niveau la tollu way la ndax yalla daf ñoo waxon ne ñu la yusalu amma yafalu hum yusalun man sama melo ak sama gëdd moy kenn duma laaj dara limay def mako sañ te kenn la waruma laaj lu tax ma def ko yeen nak yépp lu ngeen def lum tuti tuti sañ na len ko laaj bokku na ci kenn du laccé lutax xalé bi juddou ci atam sangam juddou ci atam sangam wala sax lutax mu juddou bam juddou ñun ñepp dañu taccu rek sant yalla té nga gëreem ko dé nga dundal suñu yaakar ci ndab lu bess lolu nga xamné yalla indi lako té bëf ba ko yalla di bind bëf ba yalla décider pour bind ko ci biiru ndayam wala lu jitu lolou sax ci la yalla bindon ne be sangam lay soso ci biiru ndayam be sangam lay genn lay ñew ci adina bi be sangam lay gennade ñi ñep xamul nañ kon comme nit ki bam juddou ken laccé wu lu tax mu juddou ak lu tax mu juddou ci heure bi kon lu tax juddou lu jitu lolou lu tax juddou après lolou dañoo japp ne lolou suñu yon nekku ci liñu wara def rek moy becc ci juddou bi juddou kon buñ xamé yalla té delu ci yalla té bëss bu ko jël kenn duko laaj lu tax nga jël ko ci waxtu bi téel na wala waron na fi gëna yagg wala nangam dafa melni nak mom ku xamone loolu parce que xam nga wali yalla dañu bëri ay façon waye mom façon am moy wali yalla yi nga xamné malamati yalla dañu neubatu nek ci bir nit ñi kenn xamulé maka jekk mom liñ ko xamé moy jakk lami ni ñu béré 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 ci dëkk bi xamuñ né xam xam geeju xam xam la wala muy nekk sax geeju njub ak barké ak lèr ak maarifa geeju xam xam la dafa jang fi ci dëkk bi dem kër jang am licence am té likuy firnel moy ñun biñ nekké xalé yu ndaw ci jamono gannaaw baye at yoy ci top ki at yoy fi at juroom yoy ci top nga xamne ñun bobu dañu nek xalé fekk na yalla def na xamuñ ci baye lu bari dañ ko daan seen ni rek bobu ñu ci dara ji biñ téré alquran sayyidina akhi bu bokku na ci ñi nga xamne ñun dañ daan dem ci ñoom di xéñtu ci ñoom baye man ma ngi fateliku bi mu nekké kër di jang ñi bi ségut nek ci serigne dam bu vacances jotaan bu ñëwaan ñun bëss bu set bu jullé tousbar ba paré kërëm lañuy dem añé fa naan fa ataya de nga bëttu takusan jot muy genn di julli takusan ñu and ak mom genn té li taxoon ñu difa dem du dara lu may bo xolé jëmmam ji mu fatali la baye bo xolé jikkom ji mu fatali la baye waye nak jikku yi gëna rar ci jamono muy mandu ak am sutura ak am dal lolu moy mom lañu gën doon gëna jàngé ci bop parce que nit ko xamné so démé ci mom ci atayam ji du la wax lu bari do dégg sax kaddo lu bari té bëss bo fa jibé gëna yaw kon koku lolu bo do non mo do non melo kanem mu nekk nit ku bax nak ak nak limi nopi nopi yépp ku ubbé ku la ku am xol bu naat la parce que man yag na jaxlé am ay jafé jafé am ay problème dem ci mom may bo wax ak mom bam da la yexil ba nga dugg neegam su waxe ak yow ñaari baat lay wax ak yow bo genné rek lepp lu nekkon ci yow ci ay nak rek ay jaxlé da fay dem yag na am ay bëss yo xam dem na ba affaire bi lëndëm ci man
ma bëgg décourager bëgg démissionner mais damay ñëw rek mu wax ma ñaari baat xawma sax ndax lim may wax la wala la dalon xalé ba ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy bam ñëwé ne ko man kat nanguna l'islam convaincre nga ma waye dama bëggoon nga may ma ben faveur mu ne ko lan la moy ne nga may ma may jallu parce que man dal fekke ne may nga may jallu mëna dugg ci l'islam waye boma ko mal duma ki te ci mbolo la nit ñi bu ko mer nan ki dafa xamati ki dangam yaronte bi da len dedet sallallahu alayhi wasallam ou baylen ko xajal len ko mu aksi bu nan ko ugnu jegema mune ma jege ko bu suma loxo yi mang ko tek ci kaw luppami mune ma goné gi muna mune ma est ce li nga bugu li ngay bugu def nonu ak kenen bugu ko def ak sayay mune ko subhanallah bugu ko def ak sa kante mune subhanallah sa dom mune subhanallah sa nangam mune subhanallah mune ko wa yewi tamit dom do japp ne kep koko defal rek yaay kenen la wala badje di kenen wala tantay ka wala domi kenen muné ko wax nga deug danguna wayé nak muné yunus sallallahu alayhi wasallam nak gëna la jégé mu jégé mu jël loxom bi tek ko ci suma dënd bi muné ma dégg muy jàng xawma limuy jàng muné wayé ma jékki yépp sédd ci sama xol bi melni glace la ci tek muné wat na ci yalla dem bi ci kérok bobu ci la gëjë xalaat lu bon wala ma bëgguko dama yaaka na señ ax sirru bobu la yalla defon ci mom parce que limuy wax sax boko xam wayé nak bu waxé ba paré rek su génné rek sa xol bi feex nga am jamm te dëgg lool la woon manam dal ndab lu yalla indi woon la ndabu ngeenel ndabu batil ndabu leer ndabu nit wettel la te dula fonal da nga yek ne mu ngi wettele ba pare te dula encombrer dula fonal deug koku moy seigne akhibu yalla ko indi woon waye ni mako waxe woon ku jiddu ken du lacc lu tax mu jiddu ak lu tax mu jiddu ci heure bi kon ku demi tamit ken warta lacc lu tax mu dem ci heure bi waye nak su fekkene nit ñi jaxlé nañ ba naan tel na dem su fekkene tiit nañ su fekkene wétal na leen loolu limuy séddelé moy sant yalla gu ñu sant yalla ci xéewal bu reey jogu nonu né manam loolu fofu la fété won nit waye nak baye amna lu waxon mu né nañ fatali ko né yalla daf né manan sax min ayatin aw numsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir yalla mu né luma leen indil lum for lum reey lum bax lum yeme buma ko dindé da na indi lu ko gën wala ma indi lu melni mom baye mune indi lu gën sax moy ciatal parce que daf ne ma indi lu gën wala mune kon indi lu gën moy ciatal amna soxna yunus sallallahu alayhi wasallam bo xamne ba sax ba jëkëram gënné adina te bokkol ci sahaba yu mag yi ñu ne ko waxal li yalla wax ne li yunus sallallahu alayhi wasallam wax ne ku ko wax ci sa musiba moy nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñaan yalla allahumma abdilni khayran minhu ajirni fi musibati wa ajirni wa abdilni khayran minhu yalla nak ma yoll ci suma musiba mi te indil ma lu ko gën mu ne xana ma wax ko rek parce que dañ mako sant waye kuko gën ku gën suma jëkkeer ji man ta am gannaaw gi bimu teñje ba pare yunus sallallahu alayhi wasallam tak ko ñu laaj ko ne ko waaw legi nak lo wax mu ne deug kon dal yalla lu wax rek yunus sallallahu alayhi wasallam wax rek non kon señ ak ku bax la ko kali ba domi baye haqqan la walli haqqan la borom xam xam la ci zahir bala muy nek borom xam xam ci batin waye nak jurna ay dom yu bax yu barke bayina fi njabot go xamne mo len yar ci jeunesse bi ko ba mag ni waye ndaw yim yar rek lim bi yalla rek xam num tollu te kep ko xamne señ akhibu mo la yar lepp luy ñu jambat ci dekk bi ci ay ndaw yo xam dañ ci bolé ci bokku wala ñuy def leneen luy lo xam dana tital ku bokk ci pey bi wat na ci yalla ne kep ku a señ akhbu yar mën na wat ci yalla day bokko ci lolu nak sété la bo xamné mulahaza la bo xamné man mako gis gaay ram yi bari nañ talibé yi bari nañ muqaddama yi bari nañ ci ñu ndaw ci ñi mën tuddé ndaw la wax amu ci kenn ko xamné pey bi dana jambat ay jikko lolu nak moy wone rek né sirbu bi nek ci mom ak mbour mi nek ci mom mo fenc ci ñom kon nak yalla tek loxo ci njabot gi tek njabot bu njabot ci bopam gi njabotu deret gi waye njabot gi nga xamne moy yar na li waye yalla na yalla dam bu ci pey bi yalla jang ko indi ñi lu gën wa ma zalika allahu bi aziz allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha allah wa hadi bayna bi antikitab al hadi al hadi sayyidina kawni magni nga xamne ci